Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko ñu koy wax tandem Diomaye Sonko li nga xamante ne bi ñu duggee ci réew mi ci at bi def nañ ko te comme dañoo jàkkaarloo ay nit yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne dañu bëri ay yàq-yàq ñu war a leeral ñi nga xamante ne ci kàllaama wolof bëgg nañoo xam réellement fan la yëf yi toll xam naa naam mënuñoo wax lépp ndax ci at wala ci juróom ñi fukki weer ak nangam ci bi ñu jëlee nguur gi ak léegi wala boog ñu jot ay këyit ak tey matul sax fukki weer def nañ jóp def nañ lu bari waaye am na ci ñoo xamante ne duñ ko nangoo wax li ñenn ñi bëgg a déglu rek lañ leen di déggal bu fekkente ni tey ñëw nañu ci loolu di bilan ci an 1 bi coalition Diomaye président bii nga xamante ne docteur Aïda Mbodj moo ko dirigé jiite ko ci ndigalu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax ne moom nekkul coalition boo xamante ne dafay toog rek di seetaan dafa def bouclier àndandoo daroondoo jàppandoo di sàmmale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko li nga xamante ne moom la ñu samp taxawal ko mu bokk ci liggéey ngir réew mi jëm ca kanam kon nii ñu àndee ba tey ku fi toog kilifa nga ci mouvement wala ci parti nee nañu noonu lañ daroo ci ginnaaw présidente Aïssatou Mbodj mi ñu dégg coalition bi jëmale liggéeyu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ak président Ousmane Sonko ca kanam di wax ni at bii ñu génn loolu xale ba doon wax naan bu ngeen ko xamagul ma xamal leen ko tabax nañ fi ñetti téeméeri classe man moo tax ma bëggoon ñetti junni ay classe 1500 mais c'est ça. junneeg juróomi téeméeri. waaw junneeg juróomi téeméeri classe moo tax ministre bi waroon a toog fii dégg ko. mu ngi lay dégg. pour lutter ci li nga xamante ne mooy njàng mi ci wërum sàkket mooy abri provisoire nag bari na. ñëpp xam nañ sunu kilifa yi njiitu réew mi xam nañ ne ñu ci bari ci abri provisoire la ñu jàngee tey egsi nañ ci tabax lu mel ne junni ak juróomi téeméeri classe xanaa tey bu ñu yemoon foofu rek mu doy recruter nañ lu toll nii ñaari junni ci ay jàngalekat ndax am réew am njàng ko yore te ku jàngal xale yi defar nga avenir u dëkk bi ñu ne remboursement wu couverture sanitaire universelle CSU def nañ ci lu toll ci fukki milliards ci xaalis kon tey du ci bari dinaa leen ko tëbal parce que am nañu ci jaar mais xanaa bu ñu yemoon ci jàmmoo ak jàmmante bi ci diggante suñu dëkk yi muy la paix en Casamance te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlal ko boppam ci loxo boppam di ko piloteel boppam moom ci boppam xanaa buñ ci yemoon kese mu doy li nga xamante ne lu am solo la te duñ leen ko wax mooy satellite dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ñoŋal kaaraange ci wàllum lépp suñu lancement bi tudd Gaïndé satellite fii ci Sénégal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier Ousmane Sonko lancé nañ ko kon mu fekk ay maam yoo xamante ne dañ leen a nootoo téye leen xeexloo leen te kenn mësu leen a rendre seen dignité man sama maam ci la bokk muy célébration journée du tirailleur mu jëmmal ko yëkkati tànkam ànd ak jëwrinu ilimaanu jëwrinam ànd ak ay jëwrinam dem célébrer journée du tirailleur loolu duñ leen ko wax li nga xamante ne mooy souveraineté ba tey ci souveraineté laa nekk suñu rue yi ñun ñëpp dégg nañ rue Cléber am na ci sànq ku ma naan citadelle la jaay su rue Cléber nga doon dégg rue nangam tey rue li boulevard bu mag bi ñu daan defee défilé bi ba ngeen juddoo ba tey boulevard Mamadou Dia la tudd xanaa loolu mooy souveraineté énergie bi mu jël nag contrat yi li ñu leen dul wax ak a bari ci contrat yi énergie bi lañ daan jaar sàcc xaalisu réew mi mu renégocier contrat yi pétrole
ak minier bu ngeen dégloo ministre bi yor wàllu mine muy suñu doom Birame Souleye Diop toog na ba ki dem ni leen léegi kilowattu courant bi jar 177 francs CFA xanaa loolu bu ko Sénégalais yi déggee xam ne ñii ñi ngi liggéey ñoom ñoo liggéey li nga xamante ne mooy électrification rurale 2740 villages la xale bi ñuy wax Jean-Michel Sène ñu koy féliciter au passage ci renégociation yi mu renégocier mu éclairé ci 2740 villages xanaa loolu ñoom ñiy wax teguñu ci bët dinaa leen ko wax pour ñu dégg ko waaw nga xam ne li nga xam ne mooy renforcement relation diplomatique yi nga xamante ne mooy suñu dëkk yi ñu wër moom kilifa gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew mi rek nga koy dégg muy tukki ñu naan moom de du mënul a tukki moom de mënut a dem ah déedéet ñëpp a koy invité waaye dañ koo jox réew moo xamante ne ki ko jox bi mu koy jox dugal na ci guuta 12000 milliards yu nëbboon ci suuf bañ ko xam moo tax réew moomu la bëgg a lijjanti parce que waa France faluñu ko waa Allemagne faluñu ko ñun ñii ñoo ko fal ci réew mi kon bu ñu lijjantee ba tegu ko ci yoon ci lay doog a mën di dem di seeti ay naataangoom kon jàpp naa ni li nga xam ne mooy diplomatie de voisinage mu ngi ciy dox wàllam bu baax a baax ci Afrique bi nga xamante ne mooy déndu Afrique bi ñu gën a jege donc relance monnaie bi jàpp naa ni wax nañ ko ci nga xamante mooy aménagement du territoire et développement durable ci Sénégal 2050 xool leen ko bu baax ngeen xam ne diplomatie boobu capital humain de qualité forte équitable équité et sociale ngeen xool ñun suñu li ma leen wax léegi suñu économie ñu fexe ba mu compétitive au niveau ci réew yu ndaw yi nga xamante ne moom la ñu dendal ci réew yu gàtt yi ñu maaseel ba pare sous région bi ba pare ñuy doog a jàll au niveau international jàpp naa ni wax naa ko léegi fii nag lan nekkoon fekk nañ lépp xam nañu lu bari ñoom xam nañ niñ daan def ñun ñii xam nañ ñoom niñ daan def ba di ci génn président wax na ko sànq biñ ñu ootee ni Covid 19 bii dañoo bëgg responsable yi ñi yore parti fekk si leen ah kilifa gi de di Ousmane Sonko ak réticent woon ak a bañoon a dem ndax rek xalaat leen émettre ay réserve xam seen jikko waaye ci waxtaanu ay kilifa yu baax la teggee tànkam ba ñu fekki leen maanaam loolu liy justifier haute trahison bi ñuy wax boobu ba léegi nga utiliser benn ci institution de la république muy assemblée nationale pour valablal avaliser càcc bu wér bu ngeen di dégg yenn saa yi tey ci rajo yi ñu koy wax moo tax li nga xamante ne mooy jubal jubanti bi war a dugg ci reddition des comptes bi waa assemblée nationale ñoo ngi leen di soutenir à 250%. ñun député yi nga xamante ne ñoo génn di leen wax ne leen fii ngeen teg seen tànk foofu la lu ngeen war a réviser ci règlement intérieur bi xool leen ko pour mun jox sénégalais yi li nga xamante ne loolu lañ soxla pour convoquer ñi ngeen war a convoquer. jàpp naa ni ñu leen tiital yépp honorable wax na ko sànq mooy haute cour de justice bi te incha allah ñoom rek ñooy wax naan diw ngay bañ a dégg sàllaaw di ngeen ko dégg déedéet ñoom Ousmane Sonko la ñuy bañ a dégg sàllaaw dinañ ko dégg. le champion. waaw loolu leer na. le champion loo ko waxaati ba ki dem sax. maître du jeu le maître du jeu. sàllaaw dinañ ko dégg. waaw li nga xamante ni mooy création ci justice 1000 bracelets électroniques bëgg wax bracelet sax ndax sama doom a ngi toog Waly Diouf Bodian defe naa li mu wax dëgg la. bu doon dañuy fayonte rek foofu la ñuy commencé ñoom ñëpp yi takk bracelet ndax takki bracelet rek ñoo ma ci doy gis nañ aussi ci suñu waxtaan ab tailleur de la justice bu génn ne mayoon nañ ko 50 millions ci biir bureau moom lu tax dénoncé wu ko lu tax waxul ne moom mayoon nañ ma ko damaa bañ loolu moo lay wax ne il faut que les réductions de comptes continuent
à creuser parce que am na leneen lu des ñoom ñëpp ils vont parler loolu xale bu góor ba doon wax naan par aléna le téléphone a parlé donc jàpp naa ni su dee bilan bii dafa nekk bilan bu reconnaissant nekk bilan bu reconnaissance des progrès coalition bi nga xamante ne moom la présidente jiite di madame docteur Yaye Aïssatou Mbodj am na loo xamante ne am na yéene taxawe ko ci ginnaaw acteurs politiques yi taxawu leen ci wàllum santé ci wàllum éducation ci administration bi ci li nga xamante ni mooy parlement bi fexe ba nga xamante ne saay-saay yi di wax daanu tëj seen gémmiñ parce que ñun ñoo ma nekkandoo woon xam nañ leen doon def te duñ leen may ñuy dal ci kaw gouvernement buy liggéey pour sénégalais yi élu ak 60 et quelques % de la population sénégalaise bërki démb ñu ne waaw jeexal nañ dañuy noppi ñu dem élection législative ñu Sénégal nattal ñu 130 députés ñun nag am na lu ñu daan wax madame la présidente ba ñuy casse assemblée dañuy daan wax une majorité sert pour gouverner madame l'honorable députée cette majorité que le Sénégal vous a donnée va servir pour vous gouverner et accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci honorable Mame Diarra. Kon monsieur le ministre.